woon fan yi ca Guédé Bousso di soxna soo xam ne daa jàddoon yoon ba noppi demoon sàkku woon ñu dul ko yari yoon far yàlla dogal am ñu ko doon filmer ci li ñu yëgut ba génne ko mu tas ci réseaux sociaux yi réaction yi baree bari am na ci. kii nga xam ne nag moo di Seydi Gassama Amnesty International ci lay wax moom daal daa jàpp ne soxna si dañu ko humilier waaye itam dafa jàpp ne daal li ñu ko def jaaduwut mu jàpp ne itam état du Sénégal lii waru koo toloore ndax itam warul toloore ni ñuy humilier soxna si waaye itam warul toloore itam lii nga xam ne moo di réew mi di am li ñuy wax justice parallèle maanaam am ñeneen ñoo xam ne daal dañoo bari seen bu roq di amal seen i maanaam doxal seen i looy bopp. moom daal nee na mboolem koo xam ne daal loxoom taq na ci li ñu def soxna si dañ leen a war a jàpp yóbbu leen ci yoon àtte leen loolu daal mooy gis-gisu Seydi Gassama Amnesty International ci mbir mi. ci ak fàttali itam mbir mi ñu baree bari ci réewum Sénégal rawatina leen ci journaliste yi ñu ngi koy interpréter fausse interprétation boo xam ne daal bu xaw a doy waar la waaye daal ak ñàkk a xam gu fës am na ci ñàkk a xam daal gu fës daal féet na ci ak ni ñu koy traité. xam naa sax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi Guédé moom wareesu leen wax moom sax lu kenn maam wareesul wax ñoom ni ñu war a doxale waaye daal indi ci ak leeral baaxoon na ci ndax bari nañu ciy wax ñoo xam ne dafa mel ne ak ñàkk xam moo leen ci dugal te jamono ji ñu nekk day jamono joo xam ne jamonoy communication la bàyyi leen ñuy mbel yi rek daal jàpp naa ne du solution. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.